ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali leen seen programme plante de la semaine muy garabu semaine bi. garabu semaine nag ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. professeur nag comme ni ngeen ko xamee chaque semaine dina fi ñëw am garab goo xam day sax ci réew mi mu waxtaan ceeg ñun wax ñu ay njariñam yi mu am ci wàllum faj ak tamit nan lañ koy jëfandikoo ak yan feebar lay faj. professeur tey dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar mooy sulukum ñu bëgg a xam sulukum maanaam plante boobu lan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram buñ jógee ci loolu nga wax ñu tam nan lañ koy jëfandikoo pour mën a faj. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp di jégaluwaat rek comme ni nga ko waxee ci vidéo passé ci liñ ci wax ci wàllu politique. waaye nag mais jamono daf koy laaj. day toll foo xam ne moom ku nekk am nga joxe sa xalaat. waaw sa xalaat. dëgg la ba wàññiwul dara. dëgg la donc sulukum la ñuy waxtaanee Pape tey mu nekk garab goo xam ne defe naa ne ñu bëri war nañ ko xam. ak ay njariñ yu mu làmboo. garab goo xam ne li ci ëpp nag mooy bu fekkente ni nit ki moom am na ndoxu siti mën na ko faj. mën na koy jël di ko xooj. di ko naan sulukum ko jël di ko xooj reen bi di ko naan baax na. mu nekk tamit loo xam ne laxatif la maanaam bu fekkee biir boo xamante ni day seere su koy naan aussi dina ko yebal lu bari dina raxas biir bi donc day daw biir tamit quoi baax na comme genre lay dootu xaw a nekk noonu tam si dina la baaxee ci biir bi metti waaw donc biir bi metti tamit baax na ci lool di ko xooj di ko naan rek baax na ci tamit saan boo amee saan surtout boo ko booleeg seen jeñ di ko naan su booba la ngay lekk dara boo leen boolee di leen jël baax na ci saan donc lu ñuy wax empoisonnement maanaam ay drogue ou lu nekk sa yaram daal loo xamante ni ay tooke la wala yu demee noonu poson boo koy naan bu yàggee moom it da koy raxas ba mu set ba ci impuissance sexuelle ñi nga xamante ni xëy na siti téye ne leen ba mënuñoo sëy normal li may wax ni sax def na benn témoignage benn pas mas na ma ko wax ci daara ja yàgg na mas na ma ko ci témoigner fekk moo joxoon ko mu def mu amoon problème siti ma ne ko dee jël sulukum di ko naan mu dem ba ci yàgg mun ma daa mel ne sama ngóor gi mu téye woon sax bàyyi na ko te mag la woon te li may wax ni yàgg na ma ëpp na 10 ans defe naa donc moom it baax na ci wàllu woowu nit ki bu koy jël ci wàllu sëqat aussi baax na ci bu fekkee nit ki day sëqat bu boole ko xobi dugóor di ko jël baax na ci sëqat yu demee noonu donc bu fekkee lu mel ni hépatite la bu amee xobu kii sulukum wala reen bi mu def ko sunguf jël xobu ngigis def ko sunguf boole leen di ko naan aussi baax na ci hépatite waaw bu dee ci wàllu constipation bi ñu waxoon tamit baax na boo ko day jël ci wàllu bronchite aussi bu fekkee nit ki day amee feebar bronchite aussi su amee reen bi di ko naan tamit baax na ci moom ci wàllu lu ñuy wax colique xam naa waxoon nañ ko sànq mooy biir bi metti wala yu demee noonu donc moom it baax na ci moom lu ñuy wax la dysenterie amibienne biiru tañ su fekkee nit ki am na biiru tañ suy jël sulukum bu yàggee dina ko arrêté su fekkente ni tamit dafa bëgg mu gën a efficace mën na koo jaxaseeg garabu mbal waaw mbal xam naa dañ ci def vidéo tamit garab bu bari njëriñ la moom it di ko jël incha allah yàlla mën na ko defal sutura dysenterie amibienne boobu bu fekkee dafa am des éruptions cutanées maanaam ay picc wala ay wala ay tërgën ak yu demee noonu wala ay lu mel ne ay góom ak yu demee noonu moom bu ko amee di ko naan ba pare jël sunguf di ko ci tay aussi ci góom yooyu baax na ci bu baax su fekkente ni nag nit koo xamante ni dafa nekk en état bëgg a am accouchement bu facile bu yomb bu amee xob yi moom it di ko naan yàlla mën na ko defal buy accoucher du ci am yenn jafe-jafe yi du am yenn jafe-jafe ci wàllu stérilité féminine wala stérilité masculine ki nga xam ne dafa am toog mënta am doom ci wàllu ni ñu ko waxee jaasir yu demee noonu dee ci jigéen moom su jël reen bi di ko naan yàlla mën na ko saafara su dee ci wàllu spermatozoïde yi ñu doon wax sànq tamit ci wàllu asthénospermie moom it bu fekkee ci wàllu góor la wala njaan yi am problème moom it su ko jël di ko ñaan yàlla mën na koo defal sutura ci domaine boobu donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom baax na ci lool moom waaw bu dee ci boo amee garab bu ñuy wax dori waaw
mun nga am sunguf reenu sunguf bi sullukum nga am reenu sunguf bi moom it baax na ci lu baree bari lu mën a faj donc doo ko lim sax mais da nga naan lu bari daal mën na ko saafara su boobaa dañ koy tuddee plante magique rek parce que dina mën a saafara lu bari bari daal donc yii daal sullukum làmboo na ko moom ci ay njariñam d'accord mooy maanaam daal boo demee jaay di jënd si jaaykat bi da nga naan ko sunguf laa soxla mais sungufu reen bi bañ a nekk sungufu xob yi waaw sungufu reen bi waaw d'accord bu la nga jël reen bi en kii reen bi ci boppam noonu di ko xooj di ko naan baax di ko xooj direct waaw soo mënul am sunguf bi waaw d'accord nga jënd reen bi carrément di ko jël di ko naan comme baax na dina raxas biir dina raxas yaram dina raxas deret waaw d'accord baax na daal moom sullukum am na ñoo xam ne bu la dara dalul parce que li ñuy wax ni yëpp ay feebar la mais bu nit ki bu ko dara dalul mën na jël sullukum di ko naan sans dara dal ko du obligatoirement rek nit ki feebar la ko war a jël waaw garab la goo xamante ni waaw kay bu doon si pharmacie mun naa ne garab goo xam ne soxlul bind ordonnance waaw kay waaw vente libre la tey nii pa bu la neexoon suba nga dem jënd sa sullukum su la wóoree ni 2 jours yaa ngi ci kër yi comme que day xaw a daw bi nga def sa frigo di naan mu lâché la soo reprendre te bàyyi luy demee noonu donc dina raxas deret ji dina raxas saleté yi nekk ci biir bi d'accord sans nit ki dara bañ koo jot mu bañ a am benn feebar mën na ko baax na mu jënd ko di ko naan waaw dinaa ko jënd essayé ko incha allah mbokki Sénégal ak di ko wër professeur Ousmane Ndiaye borom Bouga Bio nekk itam tradipraticien boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko fii ci réewum Sénégal moo leen indil ay saabu yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne moom moo di cat waaye itam di tijji ay buntu wërsëg saabu yi nag nekk na ay saabu yoo xam ne nag bis boo ko sangoo lépp loo xam ne cat la ci sa yaram dafay daal di deñ ba seet wécc boole ci itam saabu boo xam ne nag dafay daal di tijji say buntu wërsëg ku ne xam na ne nag cat bu la toppee pour nga téewub koom dafay daal di nekk loo xam ne jafe-jafe lay doon ndaxte itam ñu bëri ñi ngi am ay gàllankoor di am ay jafe-jafe waaye itam teg ci jaaxle lool waaye itam li ko waral du leen lu dul cat ba tax na daal professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xarañteefam moo leen indi li yooyu le saabu li ci gën a neex nag mën nga ko sangoo fépp te day daal di tijji say buntu wërsëg teg ci itam tàqale la lépp loo xam ne nag cat la ba lépp loo xam ne da nga ko yóotu nag nga mën cee jot képp koo xam ne nag bëgg nga ci yooyu le saabu nag mën ngaa jokkoo ki nga xam ne moom moo di professeur Ousmane Ndiaye ci 77 636 83 85 mbokk yi nag li ci gën a neex moo di savon bi ñu ngi koy jaayee ñaari junni maanaam 10 000 francs rek nga daal di tàggalikook lépp loo xam ne jafe-jafe àdduna la. man damay expérimenté bokk ma ci ñi nga xam ne maam dañuy seetaan nii donc duñu appliqué waaw expérimenté baax na ci de xam dara mbir la waaw def ko beneen mbir la waaw ñu bari da ngay gis des fois comme dama koy wax léegi-léeg gars yi man la da ngay gis koo xam dina day seetaan ñu ne par exemple boo defee naafila sàngam yàlla da lay jégal sa bàkkaar da ngay mel ni bi nga nekkee liir dégg nañ ko de mais mën nañoo dund ba dee duñ ko def waaw effectivement waaw parce que dégg giñ ko dégg rek jox nañ confiance waaw kon baax na dinaa ko def ci sa xel nga ne dinaa ko def kooku nag loolu bis bu dul ñëw la waaw te tey nii moom mi ngi fi def ko tey def ko waaw effectivement am na benn proverbe am na ñaari proverbe dinaa wax benn bi di wax ni il ne faut jamais remettre à demain ce qu'on peut faire aujourd'hui voilà maanaam li nga war a def suba ak lu mu di demee def ko tey ndax suba xamoo luy xew ba nga ñëw bu suba amaat empêchement ak yu demee noonu donc toujours da nga koy def beneen bi mooy que ni mag ñi dañuy wax ni bu for yombee sëgg jafe bien sûr exemple tey vidéo yi may ñuy def nii tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy déglu mais duñ ci jariñu parce que day yomb ci ñu moom ëpp am na ñoo xam ne ñu ngi ciy jariñu parce que xam nañ valeur bi waaw comprendre parce que am na ñoo xam ni le fait que ñu jox leen ko gratuitement rek day yomb si ñoom waaw c'est vrai léegi bu ko defee nag duñ ci kii moo tax foofu boo xoolee Pape secret bu bëri moo tax ñi ñaanlu ci sëriñ di joxe weexal bu bëri wala nga laaj leen weexal bu bëri ñooy gën a gaaw a seen aajo mooy gën a gaaw a nangu te ki ñëw jox la 2000 wala 3000 wala 5000 wala 10 000 tey bu la nit ñaanlu woon nga laaj ko 1 million mu jox la ko léegi aajoom faju xam nga lu tax parce que psychologiquement day respecté liñ ko jox parce que jox na la valeur mais su ñëwee nga yombalal ko rek day yaakaar ni rek affaire bi amul fay wala fu ñuy demee waaw amul sonn ci pour am ko quoi YouTube la dugg rek seetaan vidéo bi gratuitement nii waaw mais nag di nga secret di nga li nekk ci affaire ay baati nag ay xam-xam yàlla da koo fonk yàlla fonk na ko fonk boo xamante ni su ci nit ki sonnewul dara su amul sens dëgg du ko jëriñoo waaw
xam-xam bi lu mu rëy nit ki bu dee jot gëm si jot maanaam amul benn effort bu mu def ba jot ci lii si ëpp su nekkul nit ko am wërsëg trop du ko jëriñoo. keroog dafa am ñaari ustaas yu may yenn sul sama ustaas yi dañ may yenn sul kër ga vendredi passé ma leen di jox ñaari secret benn secret bu ubbi ak yu demee noonu mais ni ma leen ko détaillé dañ ne ma lii bu fekkee yaa ngi koy def di ci laaj bu ëpp moyen de 100 000 francs par mu ne nee na ma garab gi boo ci c'est-à-dire ñoom nee na bu ñu ko def sax duñ ko jaay waaw seen bopp lañ koy defal waaw seen bopp lañ koy defal parce que mënuñu ko la c'est-à-dire su ma ko expliqué woon Pape ci rajo nii da ngaa buñ ci soxla jaamu yàlla yi non maanaam waxin la maanaam xam naa ko mais dafa am ñoo xam ne comme ni ngay def yi bu ñu amee dara lu ñu leen wax benn xam-xam rek dañ ciy daal mel ni ku ci xaw a siis nit ñi xam ko te nit ñi tamit wax leen rek ku gis nga ko waxal rek jaamu yàlla bu ko war a jëriñoo dana ko jëriñoo mais ku ko war a jëriñoo même bu duggee ci noppam du ko jëriñoo dafa am loo xam ne Pape waxal rek dafa am loo xam ne tey boo ko doon gars yi dañoo siis ci xam-xam non effectivement gars yi defaan sa mbokk yi rek mais xam naa li non xam nga non c'est que man xam nga sa non xam naa ñoom siis na sax d'accord mais défendre mais dafa am loo xam ne Pape tey ki nekkul ci daara wala ki fa jaarul du ko xam nga man xam-xam bi may joxe gratuite man awma ko gratuite waaw kay mi ngi noonu la demee ma fu ne yendu naa fa fu ne fanaan naa fa lu ne joxe naa ko pour ñu am benn secret rek yenn saa nit dina laaj benn secret boo xam ne man dinaa ko joxe ci télé te nit dina laaj 500 000 waaw xam nga lu ma moo tax nag ku ci yem nii tamit ba koo jëriñoo ok xam na sa numéro na la jox loolu laa lay wax yow laajoo ko nag maa ko wax de maa ko wax sama bopp voilà comme tey ku seetaan benn vidéo boo wax yow mu def ko faju ci gis résultat sa numéro mi ngi ci vidéo yi nga jékki-jékki mu wéev la dara ne la kii kay xol bu sedd la parce que damaa seetaan sa vidéo mais nit ñi dafa bëri ñoo xam ne di sëñ Mansour doon wax de daa ko yeeyoo ok waaw téen rek daal noonu nag laajoo si dara waaye ko am xel tam bu si jëriñoo na la jox dara loolu la tamit léegi mooy li ma la doon wax xam nga tey garab goo xam ne ubbeekukaay la waaw tey téeméeri garab ak nangam téeméeri garab ak nangam nga ko wut ci benn bés ci benn jour waaw boo ko jox nit mu sangoo kooku ñaar la mën a fay 100 garab yi bokkul nga war a dajale ñoom ñëpp def ko benn garab ñoo bokk benn garab la war a nekk waaw loolu laa tamit comme tey nga jël arbre yi bokkul ay garab yu bokkul waaw garab bokkuma la ci li ngay joxe de maanaam garab yi sax nii benn par benn waaw nga dagg téeméer garab yi bokkul waaw nga waroon ñoom ñëpp seen xas wala seen xob waaw dajale ko mu nekk benn sunguf waaw kay te ci ut bi ci benn fan nga ko war a def benn fan nga koy def waroo dajale ay bii tay bii fan waaw te fan boobu dafa am heure bu muy laaj boo koy so passé na ko dafa am nooy sol yi boo koy wut nooy mel looy saraxe comprendre nga soo koy wut boo koy lay ñi ko koy duyee ak boo koy weer benn jour nga koy am 3 weer du ko dépassé yooyu boo ko amee boo ko demee wut ko est-ce que nit mën na la fay lu déedéet loolu moom da nga ci jaamu yàlla rek mais boo laajee nit ñi coono bi nga si def duñ ko loolu foofu laa lay waxee nag léegi nag bu ko defee nag moo tax am na yoo xamante ni nit ki moo dul mën a comprendre moo dul mën a comprendre man tey am na benn garab boo xam maa ngi koy wër 6 mois maa ngi koy wër mënu ma ko am 6 mois maa ngi koy wër avant may toog koy bëri waaw léegi kooku boo ko amee est-ce que nit mën na la fay loo xamante ne tey di ko ay nit ki ñëw nga defal ko ci kudd ne ko 25 000 daf seer parce que defe na ay xobu niim nga ko waaw kay xam naa li nga wax foofu la loolu lay demee donc moo tax loolu la lay demee mais nag am na lu ma la mës a wax fii explication man moom damaa gis ne solution bu yomb la pour di nga nit ñi buñ xamul waaw day compliqué mais booy jox nit garab gis muy xaw a mel ni da lay bëgg wax ni maanaam lii daa seer ak yooyu da nga koy expliquer garab gi maanaam nan nga ko utee coono yi ñu si daj ba am ko pour du sunguf bi nga ko jox yan coono nga daj ba am sunguf si boo ko xamee rek léegi xaalis boo mu la yor day oyof ci moom parce que day xam ni joxu la dara sax day xam ni waaw joxu la dara voilà loolu dafa baax am na garab yoo xam ne tey boo ko leen wuti mën nga dem ba waalo tey exemple xam nga déplacé wu di dem waalo ñëwaat ñaata fan la waaw mu nga waalo nga koy utee ji am yoo xam ne Casamance waaw il faut nga dem wala nga jox nit mu paas dem wala ko fa nekk nga fay ko mu utal la ko yónnee la ko wóolu loolu voilà dafa métti waaw ak ay conditions yu ñu koy wutee donc xam ko baax na daal waaw yaakaar dinañ ci ñëw def vidéo yoo xam ni bii ñëw ci produit yi nga xam da nga koy fajee ut bi nga koy ut ni nga koy defaree yooyu nga leeral ko tam loolu yaakaar naa baax na ci parce que nit lu mu xamul rek kumpale ci moom daal du ko jox valeur mais xëy na bu xamee mbir mi li ci nekk dëgg dana ko jox valeur effectivement mais bu xamee rek du am yàlla baax na parce que boo demee ci ñoo xamante ni dañuy nekk ci àll yi comme kii masaay yeeg yooyu am dañuy dem di rëbb ak dafay affaire di lekk ak yooyu nga dem waddal fa ay jamaa seen àll bi fa lañ koy romb for ko rek naan xeer bi dara xamuñu ko voilà li affaire yi demee noonu waaw mais boo demee Londres fa ñuy marché ba ñuy jaayee jamaa boo ko waddalee ñoom xam nañ jamaa foofu xam nañ ko
ñoom ñu ngi jar ñu créé ay guerre ci dëkk jàmbur ñoom xam na luy jamaa. voilà loolu la jëm sànq tam am na loo xam ne mën naa ci joxe anecdote li nga wax ni comme nit bu fekkee daf lay defar si wàllum faj wala wàllum ñaa ngi seddal xol du am solo. dafa am sama benn mag bu jigéen. actuellement mi ngi États-Unis. jëkkër moo fa nekk bi ko jëkkër da ko doon lijjantil pour mu dem fa lu yàgg affaire bi dëgër. benn jour ma dégg comme lu mel nii kenn wax ko. maanaam nit bu lay boo bëggee daal benn affaire yomb la nit ki bu la say ñaanal wala dara da ngay fexe. seddal xol weexal ko bët. voilà benn moom parcelle boobu la doon sëy unité 19. ma dem seeti ko benn dimanche sama fanaan dem des fois dimanche ma di ko seeti ma dem ma ne ko boo amee temps nga ñëw kër ga boo ñëwee kër ga sama papa nga jox ko 100 000 francs nga ko mu ñaanal la ci sa kayit yi mu ndax mu sotti. mu ne ma pour lan ma ne ko boo ko defee kayit yi dina sotti. vraiment ma ne ko xam boo comme ku bëgg tukki rek xam nga moom day neex a waxal. waaw. ma ne ko mais nag bu ko woo téléphone ne ko dama lay jox bu ko wax lan ma ne ko ñëw fa yendu si fa rek comme léegi la mu fa daan yendu si boobu ñu ngi yëmbal. waaw ma ne ñëw fa yendu si boo ñëwee rek nga ne ko jàpp 100 000 yi ne ko ñaanal ma sama kayit yi ma ne ko bu ko defee mu nekk surprise lay nekk ci moom. rek foogu ko woon. moom nag comme nag yomb naa digal ndax da kuy def la mu def ko mu ñëw fa yendu si jox 100 000 ko ñaanal ma sama kayit yi bi ko baa wi ñaanalee ak bi muy tukki matul 1 mois ñu may ko visa États-Unis. effectivement voilà loolu anecdote la boo xam ne man sama bopp maa ko def. effectivement ma def ko témoignage ci li nga wax. nit bu lay ñaanal nga bett ko ak surprise bu sedd xolam. day gaawal nangu ñaan. loolu man lu ma expérimenté la mu dox. man mën naa koo témoigner xam naa ci dara. voilà kon professeur xam naa ñu bàyyi la bu fekkee am na loo ñu bëgg a baaxewaat am na tam lu ma la si bëgg laaj Sulukum moom ndax disponible na fii ci dëkk bi. waaw am na waaw. jaaykat ren dañ koy am moom. saa boo demee moom ñu jaay la. jafewul la jafewul noonu. d'accord kon ñu bàyyi la boo dee am na loo ci bëgg a teg ñu tàggatoo. vidéo bii di ñëw. waa di xanaa di nuyu ñëpp rek di ziar ñëpp di leen baalu àq. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.